ba ñun ñi nga xam ne kujegi la ñu nekk te ñëpp xam nañ ni ànduñoo ak président Macky Sall te kenn xalaatul woon ni dinañu dem palais toog ak président Macky Sall wax ak moom waaye bi ñu jéggi seen lii dafa laaj ñun ñëpp ñu am nu ñu jëlale daal di jiital intérêt réew mi dañoo bàyyi suñu lépp dem palais waaye maa ngi leen di fàttali bi ma génnee ci palais wéetoon naa trop ci ñi taxawoon ci palais bi daal di wax ni alal gii nañu fexe ba mu mel ni alal ga ñu daan toppatoo ci réew mi ay détournement ay surfacturation ay dépenses yu bokkul ak liñ ci jublu woon ak ay dépenses yoo xam ne buñ la laajee ana justification doo ko mën a andi ñun dañ cee teel a àddu de ndax magu waxoon nañ ko lañ duñu magu xamoon nañ ko moo tax ñu teel cee àddu mu am ñu ne woon sax moom de fu mu dem rek wane fa ay politique ak yooyu waaye lii la ñu gisoon tey histoire